jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziare di leen jaajëfal ñu ngi jàkkaarloog docteur Sylla fas yéene waxtaane moom rek ci waajtaayu koor gi ndax ñëpp xam na ne koor gi li ci des bareetul ñu war a waxtaane rek li nga xam ne yenn feebar yi nga xam ne bu koor gi ñëw mën na gàllankoor doomu aadama yi ñu teel a seeti ñi nga xam ne ñooy seeni médecin bala ñoo koor waaye lépp rek dina ci ndek leeral waaye dinañ dikk ci li nga xam ne mooy vaccin la fan yi ñu ngi gis ay oto yu wër ne nit ñi dem vacciné wu gën a ñaaxaat nit ñi rek li nga xam ne mooy vaccin yi ngir ñu mën a jógee poste de santé wala kër docteur yi pour def seen vaccin Covid 19 bi docteur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay sant maa ngi lay fay di la sant bu baax di am mbégte ci daje bi. ñuy waxtaane rek préparation koor gi ak yenn feebar yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama nga gis ku woor ba ngoon crise wala mu am loo xam ne daf ko dal lan ngay conseillé nit ñi rawatina tàngoor bi ñu nekk ci diwaanu Touba. waaw jërëjëf soxna si d'abord dañuy sant suñu borom nga xam ne may nañu ñu ngi séntu weer bi soreetul donc ñu ngi koy ñaan suñu borom ñu fekkee ko ñu mun ci taxaw joxe ko nu mu ko santaane. weeru koor weer bu barke la weer la boo xam ne lu bëri ngi ci biir ci li ñu xam te mu leer ñu wér baa ngi ci biir donc ñu ngi ñaan suñu borom mu may ñu fekkee ko te liñ ci jublu du dara lu dul vraiment fexe taxawee ko ba pare liñ ciy séntu suñu borom may ñu ko ci wàllu wér-gu-yaram moom gëstukat yi borom xam-xam yi nga xam ne jotoon nañ ci def ay gëstu yu xóot ci diggante wér ak koor ñoom ñëpp dañoo dëppoo ni koor dafa am njëriñ bu baax ci jëmmu doomu aadama ci wér-gu-yaram doomu aadama donc baax na nit ki boo ciy jublu na nga xool naka nga ci war a taxawee xool boppam balaa muy tàmbale koor xool boppam mooy ñëw ci docteur bi mu seet yaramam mu seet vraiment jëmmam xool boo xam dëgg-dëgg est-ce que wér-gu-yaramam méngoo na ak koor bi loolu dafa baax nit ñi jublu ci rawatina suñuy mag yi nga xam ne ñoom macha allah dañuy bëgg a woor lool waaye léegi-léegi day fekk ñu am feebar boo xam ne mun na leen gàllankoor ci woor donc bi ci jiitu daal moo xam ne moom la ñu bëgg a dégle mooy que nit ñi seet seen yaram bala ñuy dugg ci koor. dañu gis bu weeru koor ba jotee ñu bëri dañuy jubali bërëbu sport yi di def entraînement bu ñu dogoo ba pare ndax woor nga dogu jël lu bari naan lu bari ànd ak entraînement. waaw loolu c'est un constat mais ça dépend ci individu bi am na ñoo xam ne seen santé may na leen ñu mun a def maanaam su bëccëgu koor ñu woor ko suñu dogee ba pare def entraînement. mais loolu liñ ci conseillé mooy entraînement moom wala sport terewuñu ko mais na nekk sport boo xam ne dafa digg doom na nekk entraînement boo xam ne doo fournir effort bu rëy boo xam ne mu am retentissement ci sa santé donc na nekk loo xam ne dafa digg doom sport de maintien moom la ñuy recommander maanaam bu dee nit ki dafa tàmm di dox mun naa dox bu dogee ba pare wala en tout cas ay heures yoo xam ne du ko fekk mu woor parce que jamono bi tàng na tàngoor boo xam ne di def yenn activité physique te nga nekk ci biir koor loolu c'est même c'est déconseillé jamono bi mu nekk ak conditions yi ñu nekk climatique yi tàng na tàngoor boo xam ne ce qui est même conseillé c'est vraiment de minimiser les efforts physiques waxuñu la nga toog yaacaaral non mais quand même am na ci ay activités yoo xam ne da nga ko war a moytu bu baax surtout ci naaj ba tàng bi. suñu mbokk yi diabétique yi rek dañu yóbbante comme suñu paa suñu papa yi nga xam ne dañu yore diabète tey nga woor dog jot nga jël benn suukar bu bari wala benn naan bi moom jural la yeneen jafe-jafe ndax lan nga leen di conseillé ñi nga xam ne ay mag la doon ay diabétique wala ñu yor yenn feebar yi nga xam ne feebar chronique la. xam nga koor suñu waxee koor da ngay bàyyi lekk bàyyi naan ci bëccëgu koor. mais boo dogee ba pare may nañ la nga jëfandikoo loo xam ne mun na laa joxaat say réserve te koor bi actuellement li ci gën a métti mooy problème ndox te conséquence bi mooy déshydratation maanaam ñàkk ndox ci sa yaram loolu li ko mën a indi mooy nga toog lu yàgg naanoo ndox ba pare ngay def ay activité
ci naaj bi wala ngay def ay tukka yitte yoo xam ne da lay perdre loo ndox lu bëri ci naaj bi comme liggéey yu am doole yooyu ngay perdre ndox bu bëri ci naaj bi loolu c'est vraiment déconseillé. Ou bien bu fekkente ne mënul ñàkk boo demee ba dogu nga fexe ndox bu bëri boo xam ne mën naa compenser lépp loo xam ne parton nga ko. Sa question bi suñu mbokk yi nga xam ne dañoo am diabète loolu tamit lu am solo la parce que dañ ci war a bàyyi xel bu baax. Diabétique mën naa woor bu fekkente ne sa sucre dafa normal. Diabétique mën naa woor bu fekkente ne tu es bien suivi par un médecin maanaam sa médecin bi xool na la gis na ne yow fi nga toll ci sa sucre war ngaa mun a woor. Donc diabète c'est pas une contre-indication ci woor mais par contre ku am feebaru sucre na nga xam ni ngay defante corps bi. D'abord bul gëj di xool sa médecin maanaam di ko dem seeti mu lay seet mais aussi nga respecter conseils yoo xam ne jox na la ko. Bi ci jiitu mooy nga moytu suukar bu bëri parce que ñu ñëpp gis nañ ne su weer koor digsee nit ñi ni ñuy jëfandikoo suukar day xaw a ëpp donc loolu dañ ci war a def attention sinon sa diabète day déséquilibré dina egg foo xam ne waru fa egg mu indil la ay jafe-jafe loolu ñu ngi koy déconseillé nit ñi. Donc jël suukar bu bëri ci biir koor dañ ci war a moytu même ku amul diabète sax même ku amul diabète da nga war a jël loo xam ne moo dëgg doom mais consommation excessive ci wàllu suukar c'est déconseillé ci am diabète ak ku amul diabète. suñu mbokku njóobeen yi bu ñu wooree rek day mel ne lépp lu seen xel nekk rek dañ koy bëgg a jël indi sañu bari nee nañ benn lekk yu ëpp yi si sadi sa biir baaxul ci roñoo doomu aadama lan ngay conseillé lu bëri feebaru roñoo lan ngay conseillé ñi nga xam ne bu ñu dogoo rek dañuy jàpp ne lépp lu nekk ci taabal ji rek dañ ko war a lekk. waaw xam nga boo wooree ba pare organisme li muy gën a soxla mooy ndox moom mënul ñàkk mooy tax déjà vraiment li ma doon wax ci wàllu déshydratation nga bañ ciy egg donc ndox daal moo prioritaire. Ñam yi effectivement baax na mais da nga ciy digg doomu parce que effectivement bu surcharge amee ci wàllu ñam déjà imaginel nga toog bëccëg bi yépp dara duggul sa biir nga jékki-jékki solol ko loo xam ne dafa diis wala dafa bëri mën na la indil ay indigestion ay intoxication sax nga xam ne beneen jafe-jafe la lay jural loolu mën nañ ko éviter. Yaakaar naa daal ce qui est conseillé c'est de consommer des aliments mais modérément nga jéem koo tas tamit maanaam bañ a jël yëpp d'un seul coup loolu da lay diisaay boo xam ne doo mën a am def digestion boo xam ne moom nga war a def ce qui fait que léeg-léeg biir bi am jafe-jafe wala sax yow sa jëmm bopp li nga war a liggéey wala li nga war a def dootoo ko mën a def donc moo indil la ay jafe-jafe yoo xam ne mën naa ñàkk. Donc li ñuy conseiller mooy boisson nit ñi nañuy naan ndox su ma waxee boisson ndox laa ci jublu donc nañuy naan ndox lu bari ba pare lekk bi tamit ñu diversifier ko bañ a nekk benn lekk bi rek mais aussi bañ a nekk benn quantité bu bari d'un seul coup nañ ko fractionner mën nañ ko fractionner par exemple ci ndogu bi après ndogu balaa ngay tëdd bon après aussi xëdd bi c'est capital ñàkk xëdd bi mën na laa jural ay problème mais comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam déglee ci sunnam xëdd dafa am barke donc xëdd sax dafa baax ci jëmm ji. ayca dañuy dikk rek comme ni ñu doon leeral ci weeru koor gi rek yenn conseils yoo xam ne docteur doon na ko joxe dañuy ñëw ci vaccin yi ndax ñëpp xam nañ ne feebar bi di coronavirus mu ngi suñu réew ba tey ginnaaw bi vaccin yi génne Touba yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ciy liggéey mën nga ñu wax instant bi nombre bi fan la toll nit ñi nga xam ne ñu ngi vaccin wu ba pare ndax nit ñaa ngi dem di vacciné wu. jërëjëf loolu sawar naa ci tontu boobu parce que actualité la d'abord dañuy sant suñu autorités sanitaires yi nga xam ne vraiment depuis le niveau central jusqu'au niveau périphérique wàllu vaccination ci wàllu xeex de façon générale coronavirus bi def na lépp lu ñu war wax dëgg yàlla les autorités ministérielles ñu ngi ci d'autant plus que par rapport à la prévention on a mis actuellement l'accent sur la vaccination bi nag bu muy ñëw bi sax dafa jafe woon mais heureusement autorité xeex nañ def nañ lépp lu ci war pour que ñu population bi mën a am vaccin léegi nag tàmbale nañu ci Sénégal yëpp fii ci district sanitaire de Touba vraiment commencé nañu on a bien démarré
le problème ou bien en tout cas le constat est que dafa mel ni ñi bëgg a vacciner dañoo xaw a ragal en quelque sorte, mais il y a pas de raison. Il y a pas de raison, d'autant plus que vaccins yi am c'est des vaccins sûrs, ay vaccins yu wóor lañu, ay vaccins yu baax lañu. Pour le moment ñaari vaccin la ñu am mooy Sinopharm bi ak AstraZeneca. C'est des vaccins yoo xam ne c'est homologué par l'Organisation mondiale de la santé, mais c'est également validé par l'État du Sénégal. te ay vaccins yu baax la fépp foo dem ci àdduna moom la ñuy utiliser. En tout cas pour le moment bi ñu commencé vaccination ba léegi njëriñ bi rek lañ ci gis. Déjà ñi vacciné wu gisuñu benn jafe-jafe ci ñoom. D'abord li taxoon ñu vacciné sax mooy feebar corona bi gisuñu kenn koo xam ne vacciné wu na ba pare am na feebar bi. Donc loolu efficacité la benn. Deuxièmement ñi vacciné wu gisuñu ci kenn koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu yaramam. Donc par rapport ak tolérance bi tamit vraiment ay vaccins yu wóor lañu. Donc digle bi mooy wala en tout cas conseil bi mooy maa ngi ñaax ñëpp képp koo xam ne war ngaa vacciné wu na nga ñëw ci structure de santé yi maanaam bërëbu fajukaay yi ñu defal la sa vaccin. Sa dose de rappel su jotee ñu jox la rendez-vous nga jël sa deuxième dose loolu rek mooy tax tey vraiment ñu mën a xeex corona bi nga xam ne vraiment dootul sonnal kenn te mu ngi reculer alhamdulilah ñu ngi koy sant yàlla bu baax. Li tax mu reculer bokk na ci vaccin yoo xam ne def nañ ko askan wi mais nag dafa des li des mooy il faut que nit ñi ñemee ñëw il faut que nit ñi bëgg vacciné wu nga xam ne yaakaar naa bu ñëpp vacciné wu daal feebar bi mën na fi jógee. jàpp naa ne feebar bi ki njëkk am corona ci biir Touba lañ ko njëkkoon ràññee tey taux bi fan la toll feebar bi ngi wàññeeku ci biir Touba bu baax wala jeex na fi. Non en vrai dire en réalité jeexul mais wàññeeku na lu bëri. Jeexul ñu ngi continuer xeex bi waaw vraiment district sanitaire ba léegi bàyyi ñu suñ loxo ñu ngi continuer def li ñuy def ñu ngi dépister ñoo xam ne am nañ feebar bi ñu ngi leen di toppatoo ñu ngi leen di faj ñoo xam ne seen biir kër la ñuy toog ñu ngi leen di nemmeeku donc vraiment stratégie bi changé wul au contraire dañ ko maintenir continuer xeex bi. Donc ñu ngi koy sant yàlla baax même actuellement sax je viens de regarder le bulletin j'ai vu que benn cas positif la ci Touba yëpp donc loolu yëpp sant yàlla la donc vraiment nañu continuer di xeex loolu nag du waa kër docteur rek ñoo ci war a taxaw il faut que askan bi seen bopp ak ñëpp jàpp ci daal. tey li ñuy tëjee rek mooy sant boo xam ne dinañ ko jagleel fii ñu toog tey ndax yaakaar naa cas bi njëkk poste de santé bi ñu toog la bu Daaru Marnaan nit ñi doon ko daw Daaru Marnaan ñu gis ci sa njàmbaarte macha allah tey ba poste de santé bi delluwaat fi mu nekkoon ba nit ñi ñemewaat poste de santé bi di liggéeyaat di ñëwaat di fi faju si tey lan moo doon secret bi ba nit ñi ñemewaat poste de santé bi ndax ñëpp xamoon na ne ay dañ doon daw poste bi sa tey macha allah nit ñaa ngi ñëw di faju si waat lan mooy secret bi. Bon amul secret xanaa peut-être communication rek la te yaakaar naa corona tey dugg na ci nopp ñëpp ku nekk tey xanaa ba ci xale yu ndaw yi sax xam nañ lañ mooy corona niñ koy amee xam nañ ko niñ koy moytoo xam nañ ko c'est vrai que bon fii nekkoon na événement en 2020 bon loolu la yàlla dogal mais yaakaar naa jàll na. Fii barabu fajukaay la boo xam ne ñun moomuñu ko askan bi ñoo ko moom suñ ko soxlaa dañuy ñëw fekk ñu si fii ñu toppatoo leen ñu leen war a toppatoowee ni ko kilifa yi digle loolu mooy secret bi daal maanaam dañoo topp ci ndigal yi pour que vraiment ñu mën a taxawee askan bi voilà. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. jërëjëf soxna Ami ñu ngi leen di sant tamit presse bi vraiment ci taxawaayam ak tamit bëgg jox information population pour yaakaar naa suñ ko jëfee dinañ mën mucc ci feebar yi. jërëjëf soxna Ami merci beaucoup.